asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. léeg-léeg di nga gis koo xam ne ci internet day kas nuyoo nga xamul ne nuyoo farata fay nuyoo mooy farata parce que nuyoo nga fay. waaleykum salaam. kon ñoo ngi siyaare bu baax mbokk jullit ak mbokk say bi tëj bi ak yëpp tey ñaanal bu baax suñu jàmbar ji Cheikh Amadou Mountakha Gueye suñu borom kàttanal ko ba yéene ji mu am ci liggéey suñu tubaab suñu borom may ko kàttan bu ko defee ñi mu àndal ma mel na ni bis bii nga xamante ni moom la sax kër joxoo yàgg na koo bëgg ndax daaw la ma waxoon ne ma Ibrahima ma ne ko Mbàkke mu ni ma su la neexee lalal basal ma indi ay rajo tax jàngal ma ngir sargal la ci li ngay liggéey ci Cheikh Rafal kon li gaa yi wax rek lu yëngu lu ne la ko yëngal moo ko am doole kon Cheikh Moussa yëngal nga gaa yi waaye nanu xam ne daal heure bii daaw ak daaw jéeg laa nekkoon fii ci bas bi ko wër di fecc ngay dégg lu nekk daa waye ni daa ñàkk fayda te booba la ma yëg Sëñ Tuubaa laay yëg ba tax may fecc ngir jàpp ne loola moo ma mën a may li ma bëgg ci moom waaye xoolal ren jii fi may nekk yow li Sëñ Tuubaa def ci man mooy tëdd ca kaw lal ba ne ngalañ gaa ñi liggéey dina ko jox ngir nga ko yóbbul Sëñ Tuubaa loola la ma Sëñ Tuubaa defal fi toll nii koor gi fanweeri fan yóbbu naa ci kër Cheikh Rafal ñeent fukki million ak benn ñu teg ñaar fukki nit ak juróom benn ñu teg fanweeri dërëm ak juróom bu dee at mi nag maa ngi ci téeméeri million ak juróom ñaar fukk ak juróom yoo xam ne yóbbu naa ko ci kër Cheikh Rafal heure bi daaw ak ren waaye loolu du man Cheikh Rafal moo leen ni wan ki mu doon ngir xam ni lu Sëñ Tuubaa daan may mag ña ba léegi mi ngi fi bu ko sàkkoo nan ko sàkkoo am ko nan ko lan amee fi may wax ak yow ka gërëmoon mag ña Cheikh Rafal mi gërëmoon mag ñi daan liggéey daan yanu di dem carrière lu ne Cheikh Rafal gërëm leen Cheikh Rafal moomu moo ma gërëm sëriñ am ni xale ni ñu toog toogaayu Cheikh Rafal bind na ma fanweeri lettre ak ñaar bind ma ko man nii ni ma Ibrahima Mbaye gërëm naa la kon aji gërëm aji moo ma gërëm mu taxaw kañ ni Cheikh Rafal ma gërëm ma taxaw kañ ni Cheikh Rafal ma gërëm barke Cheikh Ahmadou Bamba dégg nga loolu Fall yaram Cheikh Moussa waaw moom ku baax la ñoo koy ñaanal sa borom jàpp na lépp ci doole Cheikh Rafal kon dañuy tubaab rek ci kàddu yi te di leen ñaanal rek suñu borom guddal fan yi mu mel ni suba liggéey bi ñu doon liggéeyal Serigne Touba ci ndogo yi nga xam ne Cheikh Amdi Khadi day wax ne ku yëkkul yaa wàññi suba la ni balewaat kër maam Cheikh Rafal ba mu set bi Serigne bi mel na ne bi may woo ci kanamu gaa yi la ma doon wooyee ngir ñu waajal jumtukaay ya ngir ñu waajal ndox ma fa war a jëm bu jàllee ñoo ngi jëm ci marché Ocass bi kon nañu waajal liggéey Sëñ Tuubaa bi maa ngi tudd baax ci kàddu yi mu mel ne nag waaw dama fay fas yéene wu génn dara di ko yóbbu fenn lu ñëw rek yaa ko moom ci loolu Cheikh Rafal jërë ngeen jëf